ak senevision.com, la crédibilité notre credo. senevision.com kumpa tàggoo nag. sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mbooloo mi yëpp. samay kàddu yi cant rek la yow Mbàkke jataay bi ko war a xam yéen dama amul lu yéen Dakar bu du wër ak yéen mën naa xam ne jaar ci yéen a koy samay wéetal man nag xawma yéen a ngi may tiitaroon déet waaye man maa ngi leen di tiitaroo yéen ñi ñëpp kenn ku ci ne dafa mel ni dañoo bokk maam wala ñu bokk baay kenn ku ci ne bu ma soxlaa amatoo soxla te ni nga ko waxee ñi daje fii ñaar dong buñ fa dajoon yu bàlle nañ ñëpp ñi daje fii itam ci bisu borom daaru bii nga xam ne amuñu lu dul moom dajale leen ci benn bis yombul kon nag suñu Mbàkke damay jox si yàlla yi ndax baat bi ni mel mu santal ma ñëpp kenn ku nekk ci yéen daal nga xam ne yéen a ànd ñëw fii saa yu ma xëyee maa ngi ñaan yàlla sama couleur ak yéen gën a jëm kan ndax man rëccu ma ci dara kenn ku ci ne li ngeen am ci seen bopp jox ngeen ma ko ba mu jeex tàkk lu des rek ci man la des waaye sama diggante yéen li ngeen warloog man lépp defal ma ngeen képp koo xam ne maa ngi yow bokk bàyyi Cheikh Khady maa ngi lay ak ba si suñu bas am nañu mi nga xam ne mooy xalifa maa ngi koy seeral couleur koo xam ne seq naa ko ñii ndax bëgg a dem mu xew andiwu leen fi amul jot andiwu leen fi waaye damaa bir ni ñi fi teew fépp fuñ dem lañ fay yëkkati ku bëgg a jariñ boo leen dégloo mën nga ci tuyaaba jooju nag laay yéene askan wi yëpp waaw kon loolu rek moo doon kàddu yi ma jox si Aliou mu àggaleel ma ko tu mag ñi di fa taxawal lu mel nii yow xam nga li nga yor lan la ndax fii yàgg nañ fi ñëw di fi fekk Baye Cheikh Khady waaye lépp luñ ko fi daan fekkee suñ fi ñëwee di fekk sëñ Abdou Mbacke nii dafa yokku dara wàññeekuwul comme ni nga ko waxee nag kilifa yi fi ñëw di ay borom yi xam-xam nga xam ne xam-xam war naa tax ñu fonk leen waaye seen melokaan war naa tax ñu fonk leen jataay bi dafay wane rek Cheikh Abdou ni mu mel ak ni mu yaatoo ndax ku yaatu mooy yaatal te lii mu def yaatal la tabarakallahu jox borom xam-xam yi kàddu loolu dafa jot ci réew mu mel ne Sénégal ndax réew moo xam ne ñi ëpp ci ñuy wax xamuñu borom xam-xam yi dañ leen a war a jox kàddu te seen kàddu ñu jéem koo dégg te jëfe ko ndax xam-xam moo mën a jubbanti nit xam-xam mooy defar nit xam-xam mooy defar am réew lépp loo xam ne cosaan la du xam-xam mën naa dem ba mel neneen lu bokkut ak nañ ko bëggee tabarakallahu kon sëñ Abdou lii muy def yàgg na koo def ñii mu jaxasool ñoom la war a jaxasool ndax nit ku baax dafa mel ne li lay gën a bëgg mooy nit ñu baax ñi tabarakallahu te soo ko fekkee fii ci jataayam bi jataay bi bés bu nekk day gën a jekk te borom xam-xam yi teew dañuy taaral jataay dañ koy taaral tabarakallahu jataay bu nekk ak lay taar ba waaye fii kër Baye Cheikh Khady gi penc mi xam-xam mooy taar bi tabarakallahu ndax xam-xam lañ fi yaakaar xam-xam lañ fi fekk waaye barke bi nga xam ne moom lañ fi wut si sax ku amul xam-xam pour nga jot ci dafay jafe ndax ku amul xam-xam da nga dul xam defin ku amul xam-xam doo xam wutin ku amul xam-xam doo mën a jariñoo li nga am tabarakallahu kon ñu ngi sant oustaz Dame Ndiaye bu baax te di ko ziara di ko ndokkeel ci bis bi ak ñi ko bokkal ñëpp oustaz Mbacke Sylla tabarakallahu ñun kàddu seede yooyu rek la ñuy wax waaye lépp loo xam ne ak cant la Serigne Abdou waxal na ko boppam te moo gën a matale tabarakallahu kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu jërëjëf baax na kon ñu yeewi ñu wéyal waxtaan wi ñaan rek ñu déglu bu baax bañ a fàtt ay wax ji ndax ñu bëgg di wax di fàttoo noonu la ay wax itam di fàttoo ci tomb bu am solo bi nga xam ne docteur Ismaïl tàmbali woon na ko introduire léegi jëm ci tànniinu njiit nan la ko lislaam gisee ci Sénégal ñu daal di fas yéene ànd ak teewlu kon déglu ki nga xamante ne mooy docteur Ismaïla mu wéyal waxtaan wi incha allah. kon di waxaat asalaamaaleykum wa rahmatullah comme ni ko
Mbàkke annoncé léegi muy tomb bi nga xamante ni moom laa war a laytaayal te ñi ma seq ñëpp di samay sëriñ ñoo xamante ni jànge naa ci ñoom kon muy mbégte ci man ma toog ñu seq ma parce que sécurité la ci man amul risque ndax lu dëng ñu jubbanti tomb bi ñuy waxtaanee mooy l'islam nan la saytoo nu ñuy tànnee njiit suñ nee njiit nag kilifa leader chef yàlla mooy kilifa gu mag gi yàlla mooy l'autorité suprême yàlla bind ay àddunaam ay monde ay univers ci xikmaam mu def univers yooyu samp ci ay système yoo xamante ni dafay soxla njiit du nit kese nag moo ko soxla ñépp a ko soxla ci malaaka yi nga wàcc ba ci rab yi yàlla mi ngi naan wa ma min dabbatin fil ard wala tairin yatiiru bi janaahayhi illa umamun amsalukum kon même picc yi même njanaaw yi même rab yi même gunóor yi ay nation lañ te dañu organisé wu te xam nañu rab yi saa yu ñu dajaloo ci mbooloo dañu am kilifa boo xamante ni mooy orienté mooy guidé moom la ñuy topp kon yàlla moo tërale noonu ne mbooloo day am kilifa mbooloo day am njiit yàlla nag ginnaaw moom lépp lum ñu sant daf ñuy dimbali jox ñu ay jumtukaay yuñ ko mën a defee moo tax mu jox ñu ay législation ay code mooy téere yi mu wàccee bi ci mujj di alquran saa yu ñu joxee ay législation daf ñuy jox ay moniteur mooy yonent yi alayhimu salaam yonent yi ñëw def formation bi mais nekk version pratique bu théorie bi nga xam ne ci ñoom la ñuy xool njiit nan la war a doxale ci ñoom la ñuy xool pour xam njiit nan lañ ko war a tànne loolu xikma yàlla la moo tax ci lislaam même yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ni bu ngeen di tukki bu ngeen nekkee ñett rek na ngeen désigner kenn na ngeen nommer kenn mu nekk chef groupe bi ndax kilifteef moom mënta ñàkk ci dund mbooloo moo tax question wu leadership dafa teel a posé wu yàlla bi mu commencé bind nit rek la enjeu wu leadership posé wu première compétition électorale commencé diggante malaaka yi ci benn wàll bi ak aadama ci beneen wàll bi compétition war a nekk kan moo war a nekk kilifa ci kaw suuf kan moo war a nekk chef ci kaw suuf buñ nee chef buñ nee kilifa rek foog am ay critères yu ñu tànne ci malaaka yi critères yi ñu war a tànne chef mooy dafa war a nekk ku mën a sàbbal yàlla mooy dafa war a nekk ku mën a sellal yàlla te du ko mooy ci aadama critère de choix yi moo doon xam-xam moo doon maandu ànd ak ndimbalu yàlla kon enjeu bi lu teel a posé wu la ci tomb yi ñu fas yéene lay taayalee waxtaan bi mooy dinañ jéem a taxaw ci lu tax leadership am solo lu tax leader lu tax njiit enjeu bi lu tax enjeu bi am solo lan mooy responsabilité tànn njiit tànn njiit lan mooy conséquences yi tànn njiit bu baax wala tànn njiit bu bon daa di tëjee ci kaawu Sénégal def benn étude de cas mooy principe yi ñuy dégager dañ koy wàccee ci ñun suñu situation wàccee ko ci situation bu Sénégal ak temps bi ñu tënk duñ mën a développer ci niñ ko nara woon yépp ba tax na ci lu tax njiit am enjeu benn tomb rek laa ciy jukki mooy yàlla moo bind nit munta dund moom kese fokk mu dund ci biir mbooloo fokk mu dund ci biir groupe yàlla moo def nit bu demelee boppam moom kese mënul fajal boppam soxlaam yépp donc fokk ñu àndandoo ci groupe ndax groupe bi ku nekk day am loo man
waaye bu fekkente ni groupe bi tamit suñu àndee ku nekk yilif boppam pëccëxoo mooy am désordre mooy am moo tax kon groupe bi suñu dajaloo fokk ku nekk am lu mu may am ku ñu jël ku nekk am loo ko may ci sa bopp am sañ-sañ boo ko may ci sa bopp nangul ko su ko defee loolu mooy tax ordre am waaye tamit li mën a am résultat maanaam mbooloo buñ jëmee fenn ngir ñu mën a am résultat fokk mu nekk fokk ñu am kilifa initiative individuelle nit mën na ko def mais bu fekkente ni dafay concerner mbooloo dafay nekk initiative collective su boobaa fokk ñu am njiit ndax réussite mënta am sans njiit d'ailleurs loolu mooy rôlu njiit mooy dafa war a am capacité fexe ba boole doole mbooloo bi mu amee jël leen teg ci yoon wu leen di yóbbu fu leen jig loolu mooy rôle am te rôle boobu ki koy def fokk mu amaale ay qualité pédagogique kon loolu ñëpp mënuñoo nekk di jàpp mbooloo mi ñëpp mënuñoo sàmmandoo fokk ñu jël kenn mu sàmm mooy responsable d'ailleurs sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko tuddee sàmm léegi nag lan mooy responsabilité tànn parce que tànn responsabilité la parce que kóolute la dépôt la témoignage la seede la moo tax borom subhanahu wa taala di wax ni sa tuktabu shahadatuhum wa yusaluun parce que tànn waxtu bi ngay tànn xamal ni yaa ngi assumer benn responsabilité te yàlla fu mu ñu sasee responsabilité nañ xam ne am nañu devoir rendre compte kon saa yooyu décider di tànn rek na nga waajal ndax buñ la laajee bu ëllëgee di nga ko mën a justifier moo tax Omar ibn al-Khattab te créé benn collège ba ñoo ko composé woon su ngeen di tànn kiy jiite jullit yi na ngeen ko tànn ci juróom benn yi mais mu xam ni tamit dinañ ko laaj waqifuhum innahum mas'uluun daf ni man bis bu ma ko yàlla laajee lu taxoon ma tànn juróom benn yii ne na ngeen ci tànn kiy jiite bu ma ko yàlla laajee dinaa ko ni juróom benn ñii ki nga yónni woon ci ñun bokkoon na ci ñi mu wóolu ci ñi ñu wóolu kon lu tax ñun duñ leen wóolu loolu mooy saa yooy tànn préparel ni ëllëg di nga ko justifier ëllëg di nga ko layal waaye booy tànn parce que buñ ne da nga war a tànn rek mooy ki ngay tànn kon am na nu mu war a mel amoo sañ-sañu tànn nu la neexe critère bi njëkk bi ñuy tànnee njiit mooy jikko ku la gën laa jub ëpp la chance su réussir réaliser projet bi mu teg moo tax ki gën a réussir projet de société mooy ki gën ci nit ñi gën cee jub te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom li mu réussir kenn réussiru ko lu tax parce que moo gën ci ñëpp léegi nag ku la gën rek njiit gën la koo juble rek ëpp la chance su tegu ci yoonu yokkute mais jikko dañ koy évaluer nit ki dañ ko war a xam dañ ko war a mën a natt ci jikko nit ki discours la ak parcours discours daanaka ñépp a mën a wax lu rafet ñépp ñu dellu ci démbam ñu gis histoire am ak soxna Azizu Misra jigéen ju am pouvoir yilif la ñëw sàkku la sàkku boobu su fekkoonte ni xooloo ci keneen ku dul yàlla te bëggoon promotion rek da ngay nangu parce que lu mu ci doon gañe rek la ci am mais Oustaz Dame Ndiaye day wax ni problème mu Yuusuf mooy ndaw si moom dafa rek la woon problème am mooy kilifaam nekku fi te kilifaam du xam lu mu fekkewut mais Yuusuf problème am mooy kilifaam mu ngi fi léegi parcours boobu donc kon ki bañ lii
parce que Yuusuf lim ñu jàngal foofu mooy parce que daf ni ndaw si man rus naa sa boroom kër jël ma dugal ma ci palem bi wóolu ma nim ma wóoloo pale bi aw ma fi sens interdit mu wóolu ma ci njabootam ma koy war ginnaawam qaala maada allah innahu rabbi ahsana mathwaaya parce que gor kenn du ko jittiraanga mu lay fay ak mbaadoo la gor du tifli ci teen bu mu naan ñu gis ni kon gis nga parcours bi lañ ko nattee ñu xam ne kon kii jar naa dénk Youssouf dégagé ñaari principe ñuy tànnee njiit mooy bi mu décliné CVM dafa dégagé ñaari principe qaala ij'alni ala xazaini al ard inni xafidun alim principe bu jub la dégagé xafiz ak principe bu compétence muy xam-xam kon parce que nit bu amul jikko nit bu amul moral mënul def lu jariñ nit ñëpp nit bu amul moral ni mu mën a defee ak mbaax noonu lay mën a defee ak mbon moo tax xool leen fi àdduna bi am na fi ay leader ay kilifa yu mag yoo xam ne defal nañ seen réew lu bari ci libéré ko ci teg ko ci yoonu suqaliku mais soo leen di xool ginnaaw moral du woon seen yitte ni ñu xere woon ci suqali seen réew noonu lañ xere woon ci ndoolal yeneeni réew niñ xere woon ci libérer seen peuple noonu lañ xere woon ci def yeneen peuple ay jaam niñ xere woon ci seeni nit am koom noonu lañ xere woon ci sàcc ñeneen ngir indil ko seen peuple parce que jikko moo fa amul su amul jikko rek ni nga mën a baaxee noonu nga mën a bone kon jikko mooy li jiitu ci lu ñu war a xool ci njiit ba ca des njiit suñ koy tànn dañu war a xool ki ko gën a mat ki ko gën a man borom subhanahu wa taala sax principe boobu la appliqué mooy kilifa yim ñu tànnal yépp mooy ñi gën a mat ci ñun muy yonent yi alayhimu salaam mooy ñi gën ci ñun mooy yonent yi alayhimu salaam yàlla bi muy jox modèle kilifa ñooñ lañ jox dañoo war a tànn ki ko gën a mat ki ko gën a man ndax amuñu sañ-sañu ñuy dénkaane benn mbir gis ni kii moo ko gën a man ñu bàyyi ko fi jël ku nga xamante ne nii moo ko gën a néew compétence loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni su ngeen tànnee njiit su ngeen tànnee kilifa ci biir mbooloo te am fa ku ko gën a mat ku def loolu war na yàlla ak yonentam ak jullit yi kon bu ñuy tànn dañoo war a fexe ba góorgóorlu ba tànn ki nga xamante ni jàpp nañ ni moo ko gën a mat moo ko gën a man kii tànn dafa war a libre parce que responsabilité individuelle la moo taxit bu ëllëgee yowmal qiyaam su ñuy rendre compte individuellement la ñuy rendre compte wa kulluhum aatihi yowmal qiyaamati farda parce que responsabilité individuelle la kon kii tànn na xam ni dafa war a libre te xam ni li muy def moom kese moo koy assumer responsabilité am la kii tànn warul jaay warul tànn wala boog waruñoo jënd kartam parce que bu jaayee bu fekkente ni ki mu tànn daf koo tànn parce que dafa jënd kartam su boobaa trahir na kóolute gi nga xamante ni ak témoignage bi nga xamante ni moom la waroon a def parce que juum ci tànn lor gi du yem ci yow kese mais lor gi day jàll ci ñeneen mooy day laal société bi kon carte du lu ñuy waxaale moo tax jullit bi sañ ta fal ni parce que sama mbokk la du critère de choix wërta tànn parce que sama xarit la wërta tànn parce que sama sëriñ la wala sama taalibe la du critère de choix donc loolu mënul nekk nattukaay ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni bi muy lim ñett ñoo xam ne su ëllëgee yowmal qiyaam yàlla nee na du wax ak ñoom
ñoom duñ dem procès dañ leen di condamné d'office daf cee boole ni ci ñett ñi ne ak koo xam ni dafa fal njiit falu ko lu dul ngir intérêt personnel am falu ko lu dul ngir defal àddunaam falu ko lu dul xëy na ay marché yu nga xamante ni wóor na ko ni su gañee dina ko am nee na kooku su ëllëgee yowmal xiyaam kooku du dem procès ci feneen yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni bis buñ demee ba sànk mu ne bis buñ demee bis buñ àggee ci bu ñuy tànn wala ñuy dénkaane ay responsabilité di ko jox ñu ko matut nee na bis buñ demee bu ñuy tànn duñu xool critère u xam-xam compétence jub mais ñiñ koy jox dañuy wóor ne mënuñu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran dafa tënk critère yi nga xamante ne ni moom la ñuy tànnee njiit ci ñaari aaya te sooy xool aaya yépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay melal directement parce que moom mooy incarner leadership par excellence moo tax yépp aaya bi yépp yàlla subhanahu wa taala mi ngi jëfandikoo pronom deuxième personne du personnel deuxième personne du singulier mooy fi muy waxee subhanahu wa taala ni soo xoolee aaya bi di nga gis ni juróom-ñetti critère la dégagé juróom-ñetti melokaan yoo xam ne war nañ koo xool ci njiit mu ne ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalida alqalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi l-amr fa ida azamta fa tawakkal ala allah juróom-ñetti critère yoo xamante ni waxtu bi duñu may ñu faram-fàcce ko mais li ñu jot a wax dugg na ci boo tànnee njiit ni nga ko war a tànne teg ko ci critères yi nga xamante ne nii wax nañ ko conséquence bi mooy lan mooy da ngay am bonne gouvernance conséquence bi mooy da ngay am une gouvernance vertueuse te yoon wi gën a gàtt ngir am gouvernance vertueuse mooy l'islam mooy yoon wi gën a gàtt ngir am ay njiit yu jub loolu suñ koy wax du farde maanaam dama bëgg wax loolu suñ koy wax ce n'est pas subjectif mais c'est objectif lees mën a démontrer la parce que l'islam li mu yor du théorie de wala du théorie kese l'islam doxal na projet de société l'islam bi mu fi ñëwee ak léegi ci ay jamono yu wuute ci ay siècle yu tegaloo yu bari ci ay société yu ko wóolu doxal na fa projet de société mais fépp fu ñu ko nangule mu doxal naataange ak njub ak jàmm jëm digge woon réaliser na ko ba fi mu ne nii nag keneen ku dul moom sa projet théorie bi jàmm ji nga dige ci formam yépp nag muy buñ jëlee modernité bi mu ñëwee lim ñu doon dig démocratie lim ñu dig nouvel ordre mondial yi ñu dig bu ci ne soo ñëwee fi ñu jëmee fi ñu jëlee ko gën yépp kon te soo amee gouvernance vertueuse njiit boo xamante ni yittey askanam da ko yitteel parce que comme yittey askanam moom moo ko war a faj mooy waru koo réere waaye nag njiit su bëggee xam lu askanam nekk foog muy wàcc ci terrain bi ay rapport yu ñu lay defar rek doyul
ni dekete ñoom non non gënuñoo informé wu bés bu nekk ñu gis ko lu tax mu doon xam li doon xew c'est parce que da doon wàcc temp di patrouiller boppam bàyyi ko woon rek ak police bi ak gendarmerie bi mais dafa doon wàcc ci terrain bi moo tax guddi muy gis ñiy dund mu tëjlu ko amoon nañ fii ñun président boo xam ne la ko yitteeloon doonu ci woon xaar ku tubaab moo ko yitteeloon kenn daanu xaar rapport moom moo daan déglul boppam rajo yi moo daan liiral boppam journaux yi fu mu gis faute corrigé ko rajo bu mu dégg nga journaliste bu def faute mu corrigé ko su ko déglul woon boppam du ci mas a jot même kilifa ci biir këram boroom kër ci këram am na loo xamante ni su ko gisalul boppam kenn du ko ko wan am na loo xam ne su ko xamalul boppam kenn du ko ko wax même sëriñ ci li taxoon su politique yi masaat ñëw ci seen kanam c'est parce que dañ daan jonjoo ak ñoom dañ daan jonjoo ak taalibe yi ci daara ji dañ daan jonjoo ak taalibe yi ci jàkka ji dañ daan jonjoo ak taalibe yi ci tool yi xam li ñuy dund fu politique yi ñëwee ñu mën ko wax léegi nag njiit bu tëju ci paleem di xaar ay rapport mais luñ bëggul mu egsi du egsi sëriñ bu tëju ci saalam bàyyi fa bëkk nekk buy filtré kuy dugg ak ku dul dugg mais ku ko neexul du dugg lu mu bëggul mu egsi du egsi kon njiit su bëggee xam liy xew fokk mu wàcc ci terrain bi mooy tax mu xam lu xew loolooy tax nga am njiit boo xamante ca Iraq su fekkente ni am na fa tëli bu toj ba watiir fa kastalu fa wala am doodaan buñ defar bu baaxut ba ab oto yàqu fa ba léegi yàlla mën la koy laaj xam nga ne ki am conscience boobu loolooy tax nga am njiit boo xam day am yëg-yëg ba ba nga am nu ni toll ci maanute ak jubal ak yërmale kon loolu rek maanaam gouvernance vertueuse tànn bu baax lim lay may mooy ñëpp nekk ci jàmm loolu rek mooy conséquence bi ki am doole du ñemee tooñ ki néew doole ki néew doole du ragal ki am doole parce que ñemewu koo écrasé ku ñàkk jariñu léegi nag élément yii suñ ko appliqué ma wàccee ko léegi ci kaawu Sénégal ñun sénégalais yi mooy ñu nga xamante ni dañu paradoxal maanaam sénégalais yi mooy ñoo xamante ni dañuy jël ñax mu wow teg ko ci kaw ñax mu tooy taal ñax mu wow mi ba pare jàpp ni ñax mu tooy mi du la kaale sénégalais yi ñooy ñi nga xamante ni dañuy sóobu ci aw yoon wàccuñu ko de fas yéene wuñ koo wàcc ba pare bëgg a gëm ni fi yoon bi jëm duñ fa àgg ndaxte suñu ñëwee ci ñu ñuy tànne déjà ñun biñ commencé tànn du biñ amee indépendance du bi fi colonisation ñëwee mais organisation sociale yi ñu fi amoon dañ daan tànn ay njiit te xëy na sax tànnin boobu suñ ko xoolee léeg-léeg moo gën a efficace sax li ñu démocratie indil mais modernité nag moo ñu gëm loolu lu doon démb moom baaxut li tey moo gën parce que bokkoon na ci yenn gox yi ci Sénégal ni ñu daan tànne mooy ñiy tànn déjà duñ mën a nekk candidat
du la yitteel nga du la amal njariñ nga tànn koo xamante ni gënut. bi ci des mooy même ci tànn bi sax léeg-léeg ñi ñuy tànn duñ xam sax critère de choix yi mooy duñ xam te ci yenn gox yi sax ñi ñuy tànn sax duñ xam ñoom ñooy dajaloo collège bi ñu tànn ci dëkk bi mag ñi ñu tànn ñoom ñooy dajaloo xool ki ko mat foofu kan mooy tricher kenn mënul tricher foofu mooy ki ko mat rek la ñuy tànn te dañ daan évaluer tamit sa moralité bokk na ci technique yi mooy am na ci ay gox yoo xamante ni suñ daan tànn njiit ñiñ jàpp ni war nañ koo mat dañ lay jël dugal la ci wanag jël benn leget teg dugal ci picc tëj ko ak layu candidat bu ñu woo parce que booy ubbi layu bi rek picc bi dinaaw candidat bu ñu woo dugal la ci wanag bàyyi la fa ab diir suñ la fa bàyyee ab diir ne la nga génnaat soo génnee ñoom ñu dugg ubbi leget gi bu ñu fekkee picc bi naaw ñu xam ne kii n'est pas digne de confiance ñu éliminer la ne fii Sénégal bu ñuy tànn président de la République ne pour nga nekk candidat nga fournir pièces yooyu 9 yi amu ci benn bu ñuy renvoyer ci moralité candidat bi amu ci benn amu ci bi nañ laaj ay quittance su lii ay fisc lu ne ñu laaj la ko ay nationalité sénégalaise nga doon ko moom kes mais amu ci pièce buy renvoyer ci moralité ni ñuy tànne parce que nii ma wax nii li ma fi wax sànq ba léegi mooy ni lislaam wax ñu doxe ñun dañu ne ni lislaam wax ñu doxe duñ ko doxe maanaam yàlla ñun doyuñu ci ni ñuy tànne suñu njiit yàlla doyuñu ci ni ñuy doxale suñu àdduna ñu consacré ko ak principe bu laïcité te principe bu laïcité bi léeg-léeg soo waxee ni ok boo nee ab jullit boo xamante ni bi nga nee jullit nga d'accord ni yow lépp looy def yàlla nga ci moo tax boo ne ñun ni ñuy doxalee suñu àdduna mooy dañ ne yàlla du ci bokk laïc boo ko wax danaan la non du loolu parce que loolu c'est grave loolu ab jullit mënu koo nangu c'est grave après su ko defee li ñuy def mooy dañ lay développer ne la forme laïcité yi waaw ay laïcité yu wuute ñoo am dëgg la ay laïcité yu wuute ñoo am mais ñun bi ñu jël laïcité française la te laïcité yëpp dañu am dénominateur commun mooy d'accord nañ ci ne yàlla bokkul ñoom ñëpp seen dénominateur commun mooy loolu d'accord nañ ne yàlla bokkul léegi ñun yàlla def nañu parce que képp ku produire benn jumtukaay képp ku defar loo mënti defar yow yaay wax nuñ koy jëfandikoo parce que yaa ko gën a xam képp ku defar yow yaa am droit établir notice yenuwul maana ki defar moom mooy wax nu ñuy jëfandikoo waaw borom bi subhanahu wa taala bind nit bind àdduna bi nga xamante ne ci la war a dund defal ko ci lim ko ci war a defal yàllaa gën a mat ñëpp moo tax daf ñoo jox notice nen yéen ak li fi nekk su ngeen léegi ñun d'accord nañ quand même ci ne ñun bañ commencé fal ba léegi bi ñu amee indépendance di fal ba léegi niñ fale ñi ñuy fal yóbbooguñ ñu fi ñu bëgg ñun ñëpp d'accord nañu ñiñ falagum yëpp tegaguñu Sénégal ci yoon wi nga xamante ni ci la war a tegu tegaguñu ci yoon wi nga xamante ni nii moo ñuy may jàmm ak suqaliku ak kaaraange ñun ñëpp d'accord nañ ci loolu ñun ñëpp tamit bu ñu seetloo
ñi ñuy fal boobu ba léegi tamit ci benn école la jóge ñi ñuy fal ba léegi leen dénk suñu Sénégal ngir ñu doxal ko ba léegi ci benn école lañ jóge te d'accord nañu dañoo échoué kon école boobu am na problème kon école boobu war nañ ko remettre en cause parce que bu ñuy défendre laïcité dañuy wax ni am jàmm mais loolu du dëgg laïcité day boddi laïcité boolewul mais laïcité day boddi laïcité ki mu boddi mooy diine parce que laïcité léegi ñu bëgg a wax ni kooku moom day boole ñëpp moo ñu may jàmm non dafa am ku mu exclure te kooku mooy noonam mooy adversaire am da ko exclure ba pare diaboliser ko li tax mu diaboliser ko mooy laïcité fi mu juddoo ña ko togg ñoom li ñu gëm mooy conflit seen relation ak lépp relation conflictuelle la muy Occident digganteem ak yàlla relation conflictuelle la digganteem ak nature bi relation conflictuelle la digganteem ak nit ak nit relation conflictuelle la ci politique relation conflictuelle la fa indi ci góor ak jigéen relation conflictuelle la fa indi ci génération yi relation conflictuelle la fa indi moo tax lépp lu mu togg rek ci conflit la koy togg moo tax bi mu ñëwee au lieu mu bàyyi ñëpp non dafa am adversaire kooku la éliminer diaboliser ko moo tax même jullit bi génnee ci école boobu li ñooñu wax rek lay wax mooy benn day wax ni laïcité moo ñu may jàmm parce que jullit bi wax loolu moom parce que comprendre ni li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi du pour jullit yi kese maanaam yonent bi projet de société bi mu yor suñ ko bàyyee mu doxal ko ki ko gëm day am jàmm ki ko gëmul day am jàmm loolu mooy différence bi léegi nag ñeneen ñi muy rek la waare mooy ñi gëm fële après dañuy liggéey pour fële mais ci àdduna bi moom ñi ko gëm dañuy am jàmm ñi ko gëmul dañuy am jàmm du exclure kenn alors que laïcité day exclure léegi diabolisation bi mooy moo tax nga gis jullit boo xamante ni moom gëm nañ laïcité moo gën a baax jullit boo xamante ni soo ko nee l'islam lañ ne la ko moom lay tari mooy du gis ci l'islam lu dul soo ko nee charia baatu charia soo ko nga waxee du gis lu dul dimension pénale bu charia kese mel ni charia dimension pénale kese la te charia du dimension pénale leneen lay lijjanti ba pare dimension pénale doogu ñëw moo ci mujj sax parce que conséquence su projet bi lay doon saa yi ñuy tànn kon wax ni déjà laïcité bi suñ problème la ci suñu nit ñu war a tànnee en tant que ay jullit problème la moo tax projet l'islam bi xamuñu ko parce que ci clandestinité la nekk parce que dañ ko ni yow marché bi soo fi ñëwee ñëpp dañuy lal seen i taabal wékk seen i marchandise ki ko yore nag am na ñu ko yor ci marché bi de mais bu ñu yoree su ñëwee dañ koy dugal ci seen sac di ko nëbb parce que dañ leen du ngeen ko fi wane donc mu nekk ci clandestinité donc ñi nekk ci marché bi duñ ko gis moo tax yeneen marchandise yi lañ xamuñu marchandise bi l'islam dafa war a génn ci clandestinité boobu loolu mooy maanute mu proposé comme ñëpp suñu neexee ñu tànn ko suñu neexee ñu tànn leneen ginnaaw amuñu droit imposé kenn ñun suñuy tànn tamit bokk na ci li ñuy xool ne ok est-ce que am na expérience est-ce que am na exercer na état wala est-ce que homme d'état la ñun encore Sénégal ci suñu expérience guta guñ dugg ñooñu ñuy tuddee ay homme d'état ñooñu ci dugal ñooñu ñuy wax ni dañu am expérience jaar nañ fii nekk nañ directeur nekk nga ministre nekk nga député et cetera ñooñu lu ñu dugg dina ñooñu ci dugal parce que problème bi du problème mu expérience loolu alxuraan moo ñu ko jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam pratique mais Youssouf bi ma tudd sànq bi ñuy ñëw di ko fal ci période bu jafe moo ñu war a gérer crise wala élaborer benn plan de résilience boobu Youssouf mosul pratiquer benn yoon état ñu ñëw sas ko mission bu difficile noonu te daf ko réussir kon mbir mi nekkul ci ne ndax mas na faa jaar ak mosu faa jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy nommé bi muy signé décret bi nommé Oussama ibnu Zayd comme général
boobu Usaama li ëpp li ñu koy jox ci at ñii 18 maximum 20 ans la kon xale la woon su dee expérience amu ci woon dara moo tax même yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu signé décret bi moo ko saxaaba yi dañu contesté ne ko parce que xale la am na ñu fi nekk te ñi ñu amaloon affaire mooy Romain yi nekkoon puissance militaire amoon expérience su xeex ñu ne ko non il faut nga changer ko jël ko gën a am expérience yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal ne affaire bi affaire expérience affaire man ko la yonent bi ne wax leen ma lépp ba mu des affaire âge indi luñ ko benn critère lu dul expérience yonent bi wéyal dogalam même bi mu faatoo ndax avant ñuy dem yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa faatu mais saxaaba yi dañu dellusiwaat à la charge ne Abu Bakr biñ falee Abu Bakr ñu ne ko Abu Bakr foog nga annulé décret bi Abu Bakr ne yonent bi bi mu koy nommé ñun ñëpp ñu nekk fi moom mu nommé ko man ma koy changé du ma ko jindi noonu la ko bàyyee mu dem te ndam li mu am wax nañ ne amul armée jullit bu gën a mucce armée maanaam moins de mort ak moins de blessé bokk na ci li ñuy tànne tamit fa laay jeexale mooy question wu ancienneté ci pratiquer dara loolu tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci pratique am wan nañ ne mbir mi du foofu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba bi ñuy wax Abu Zar dafa mës a ñëw ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama bëgg nga nommer ma ci benn poste yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne matoo ko attanoo ko foofu tamit parce que léeg-léeg mbooloo suy egsi ci nguur day am ñu bëri ñoo xamante ne dañ ko xeexal suñu xeexee ba egsi ci nguur gi léeg-léeg da ngay jàpp ni da nga leen a war a récompenser ci fal leen déedéet buñ xasee ba egsi ci gérer état waratoo xool ki xeexoon démb ki sacrifié ki ñu tëjoon non da ngay xool nag ñu ko mat ak ñu ko man moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abu Zar ak sacrifice yi mu def yëpp tuubal giiram yëpp nekk ci saxaaba yi gën a mag mais bi ko yonent sallallahu alayhi wasallam bi mu waxee nañ ko nome yonent bi nag matoo ko dafa nome ñu nga xamante ni ñoo ko gën a néew ancienneté parce que nome na Amr ibn al-As nome na Khalid ibn Walid ci kaw Abu Zar te ñoo ko gën a néew expérience kon mbir mu daa feeru ancienneté léegi nag jullit yi yàlla subhanahu wa taala daf ni parce que yàlla daf ñu may liberté ñu tànn toujours nag borom subhanahu wa taala daf ñuy wax tànn bi gën daf naan ñu yoon waa ngi nii mais ay yeneen yoon a ngi nii may naa leen nag sañ-sañu ngeen te alhamdulilah ba dara doxul mu ne parce que bu dara doxoon ñu am problème parce que yàlla daf ñu wax ni bouton bii ngeen war a bës ngir machine bi dox ñu lànk bësuñu bouton yi bës beneen bouton bu doxoon ñu am problème wa axiru daawaana an alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf docteur Ismaïla Diop jazakallahu xayran ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne moom la ñu defal exposé bu am solo bi nga xam ne moom la ñu defal exposé boo xam ne waxtu wi moo ñu tënk waaye ku ne xam na ne fi mu daaneele kuy déglu waxtaan wi da nga naan foofu la tàmbulee waaye fi mu ko tàmbulee mu kawe lool mu wàccee ko ba indi ñu ci Sénégal tey day tegtale ne mi ngi doon wax ci biir thème bu am solo bi nga xam ne moom la doon waxtaane muy solo si nga xam ne lislaam amal na ko tànn njiit yittewoo ko lool waaye rawatina nag suñum réew fii ci Sénégal mu tàmbali wax ñu ni nga xamante ne njiit mënta ñàkk yonent bi ne bu ngeen doonee ñett rek tànn leen njiit kon nag bu ñu ëppee ñett kon ba doonub dëkk doon am réew rawatina kon mu gën a nekkati loo xam ne farata la waaye yëmut ci loolu ñëw na ci contexte bi nag ci Sénégal dëgg-dëgg fi nga xam ne fi la ñuy dund tiim ko ci kaw jàngat ko njàngat moo xam ne borom xel yi mën nañ cee jàngate lu bari defe naa li docteur Ismaïla wax di ko def ay taalixaat mën na koo gën a lëndëmal ndax leer na ba noppi te dañuy njëkkante ak waxtu wi ñu sant la bu baax defe naa yaakaar ji mbokk yi amoon ci yow ba ne yaay def exposé ubbi thème bi mate nga ko sëkk
ndax bañ koy tànn nag di ko waxtaane jotaay boobu fekke woo ko woon Imam Ahmad Dam biñ proposé thème bi moom lañ waxoon ne na ko waxtaane mu proposé la ne nañ jël ki nga xam ne mooy docteur Ismaïl yaakaar naa dina ko jekku waaye ku déglu dina xam ne da ngaa junju waaye teg nga sa baaraam fi nga xam ne foofu la taab gi nekk yàlla nañ ko yëg nag ndax ñun ñemewu ñoo faju ñun buñ yëgee buñ ñu bësee bañ yëg taab gi dañuy daw song ki ñu bës naan ko lu tax nga ñuy bës moo tax semaine bu jot ñu jabolise kenn jabolise laa jabolise ba dootoo ñemee wax bu ko defee feebar bi des fi rek yow nag bës nga taab gi tey bësin woo xam ne gaañu wuñ waaye yëg nañ ko yàlla na yàlla fay la ni ñu def mooy wéyal jotaay bi jox ñi nga xam ne ñoom lañ ciy toftal ci ay boromi xam-xam ñu Imam Ahmad Dam la ñu déggoo woon ne bu docteur Ismaïl pare moom la ñuy jox kàddu gi ñi ngi dalal bu baax excellence Serigne Thierno Diakhaté ci jotaay bi honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké dëkk ci dëkk bi di kenn ci sëñ Abdou ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la bokkal wàllu politique ñoom it teew ci jotaay bi waaye honorable député Abdoulaye Wilane moom itam teew ci jotaay bi moom teewaayam njëkku tey Abdoulaye Wilane bañ koy def fële ci kër sëñ Abdou nii ñuy def ci taabal gi ñu doon participer ci jotaay bi la bokk boobaak léegi lu sëñ Abdou nekk mu nekk ci ànd ak moom moo tax fii jotaay bi du jotaayu partisan waaye jotaayu àndu kóllëre la àndu kóllëre yu réew mi yitteel nag kenn ku ne mën ngaa jàpp ne nii nga koy faje kii ne dama koy solal mbaxana kii ne dama koy solal dàll l'essentiel na ñëpp ne ci réew mi rek loolu moo ci am solo Ablaye ñu ngi lay dalal bu baax a baax naka noonu suñu sëriñ Assane Mbacké ñu ngi koy dalal ak kilifa yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi yëpp jamono ji docteur Ismaïla def exposé kon ñu jox Imam Ahmad Dam imam mën ngaa ñëw fii da ngeen di changé place ñëwal nii caméra yee tax bismillah ñu déglu kon Imam Ahmad Dam mu jël ay minitam buñ noppee jox ki nga xam ne moom lañ ciy toftal incha allah bismillah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci jataay bi yàlla na ko yàlla nangu di bég lool ci li ma dégg boobu ba léegi suñu jarbaat suñu doom suñu rakk docteur Ismaïla Diop def ko man am naa ci satisfaction c'est-à-dire li ma ci doon séntu ne xëy na bu ko defee dinaa ko dégg naa ko su ko defee man sama kàddu gi mi ngi jëm ci waxtaan ci loo xam ne daf ma jaaxal daal bon ma wax leen ko ba xam ni ma jaaxale leen jaaxale wala déet su leen jaaxalul ngeen wax ma lu tax yéen jaaxalu leen li ma jaaxal mooy sénégalais yi mbirum tànn njiit jëluñ ko au sérieux sénégalais yi ci sama gisin mbirum tànn njiit jëluñ ko au sérieux ñi bëgg ku leen fal jëluñ ko au sérieux ñi leen di fal jëluñ ko au sérieux lan laa tudde loolu mooy ni ñuy defee campagne ñaare ñu bëri ci politiciens yi dañ ma baal suñuy campagne dañ naan dañoo ñëw ngir ngeen tànn ñu nekk seeni surga waaye nag dañ leen di fay loolu laa mënut a comprendre parce que ki nga bëgg mu tànn la ngir nga liggéeyal ko lu tax nga koy fay loo ci am yow ba koy fay bëgg mu tànn la loolu policiers yi leeraluñ ko alal ji ñuy dajale di ko leb léeg-léeg ci banque yi di ko en tout cas di ko jëlee di ko tasaare ci ay soirée ay ndaw rabbi nag ay mbir ay financement ak yooyu xaalis boobu ngir ñu fal leen léegi nuñ koy régler après ñoom donc loolu man comprendre ma ko loolu tax na même bu ñuy fal député yi liy wane ne sérieux wuñ te man li ma jàpp mooy ñun ñëpp dañuy tricher mooy politicien bi bu ñëwee di def campagne li muy wax kenn du ko déglu ay projet yooyu ci ruq yi lañ koy wax mais population yi moom li nga indi ci xaalis la ñuy xool parce que pour ñoom li nga wax waxuloo dëgg bëgguloo ñoo liggéeyal da ngaa bëgg a falu pour jëriñu léegi fay ma léegi njëgu Bambey day tuut te teew bala nga ma fii digloo dul def jox ma léegi rek su ko defee nga jox ko 5000 wala aw nag wala am xar xam nga kooku il n'est pas sérieux loolu moo tax bu ñu demee même bu nee assemblée nationale ñu wote ay député yóbbu leen fa na ma monsieur le maire Baal léegi ñun assemblée bi nee nañ député yi ñun lañ fa nekkee parce que dañ ne ñun ñëpp xajuñ assemblée
kon foog ñu def pexe yi mooy lan gox bu nekk tànn kenn mu teewal leen assemblée kon ki dem assemblée ñun la fa teewal suñ bëgg-bëgg la fay amal lan moo tax ñooñu ñu fa teewal léeg-léeg problème yi gën a rëy suy xew dañuy takk suñ ndigg dem wër assemblée ne leen xaar leen rek ba tudd fi li ngeen bëgg a def loolu man comprendre ma ko parce que su fekkee ñun lañ fa teewal lu tax ñuy yor yat di leen xaar c'est parce que dañoo xam ne teewaluñ ñu fa te boo tudd nañ fa wax lu bokkule li ñu leen santoon kon tricherie am na fa ma bëgg a wax mbokk yi ne leen mbirum tànn njiit gën naa sérieux loolu mbirum tànn njiit gën naa sérieux loolu tànn njiit seede la seede te seede alquran dafa xaraamal ku ko nëbb bu fekkee gox bi dafa am ay doomu gox bi yu proposé seen bopp ne dañ ko bëgg a liggéeyal nga xam ki ko gën a man te woteeloo ko da ngaa nëbb seede te nëbb seede ku ko def aasimun qalbu la alquran wax kon jullit ñi amuñu droit ñàkk bokk ci ñuy tànn parce que mbiru politique kenn mënu cee neutre du mbir yi nga mën a yeble ku la ci wutu yaay demal sa bopp wala ñi dem yàqal la xam nga réew muñ ne mat na 18 millions ñu ne ñi war a wote ñi mën a wote 7 millions lañ 7 à 18 matul sax moitié bi ba pare 7 yooyu duñu wote bu ñu demee ba am 4 millions rek daanaka sant yàlla waaw 18 millions nu leen 4 millions mën a tànne la njiit sérieuxul loolu sérieuxul ñu ko def sérieuxuñu kon foofu rek laa bëggoon ñëw ne man ni ñu jàppee mbirum wote Sénégal man comprendre ma ko parce que pour man gën naa sérieux fi ñu ko teg mooy dañuy jàpp ne ñun ñépp ñoo am warugaru wax ki ñuy tànn kan la ndax boo tànnul ki baax ñu tànn yambar wax naa ko sama benn soxna ci élection yi yële 2012 fekk coow li bëri lool candidat yi bëri lool mu ne moo man daal li ma koy faje mooy du ma woteel kon ma ne ko kon nag yambar buñ fi fal yaa ko fal parce que boo tànnul ki baax ñu tànn ki bon salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf imam Ahmad Dam kon ñu jox ki nga xam ne mu ñëw moom itam joxe ay xalaatam ci tomb bi nga xam ne moom lañ doon waxtaane sant bu baax imam Ahmad Dam ci kàddu yu am solo yi waaye ci ni mu ko tënkee ndax xam ngim xam ne li ñu waajal ci waxtu wi bari woon na waaye yéex a tàmbali gi tax na lu baree bari dem na ci temps bi kon ñu jox Serigne Aboubacar bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di sof suñu nuyoo ci bokk yi nga xam ne ñoo ñu jiitu rek waxtu wi dafa xat moo tax xëy na loolu